أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فأجب دعوتي ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي يسر ولا تعسر sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ Bamba noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noon ñi dagaan ci Musa mi nekk Marwata ak Safa ak aqiyam di Musa mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baay ya ñoom ak aqi Cheikh ya Bamba sëriñ bi jeesul xarnu bi mboole murid yëpp ngi tuub te rëccu bakkaar yi ñu juub balu nu bay bay dunu góob sëriñ bi jeesul xarnu bi Mbàkke dangay boromi mbóot te sak njaboot tawat di loot ñu def maap antal paret may lapp toob ba xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te bunu woo saw lamiñe woo xarnu bi tey ji ma wax ba nit taraat ngir yaa ma def antal paret yaa fa bi xam-xam ni reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tang xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku añaan bu di yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu wi borom Tuuba jooy feranta la ni jooy boonu fa bul leenu ne wooy ku ne yafal bande fi kuy mu dellu naatal xarnu wi gis nu yaay ta noonguram ku ñàkk yaay day namp maam buural taboor nu ngalla daam rogginu mboolem xarnu ba seen yeddi yaa ngi booy sëriñ bi jeesul xarnu bi jamono jaa ngi xiifa xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngën ji mindeef mu del naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy waay Mbàkke jeesul xarnu bi tax na ñaa daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xeej kenn dootu dem fenn ba waaj waay Mbàkke jeesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi wéet waaye Mbàkke jeesul xarnu wi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi wéet sëriñ bi jeesul xarnu bi sa dem gi tax na ñepp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg ngor ba tool yi gooy Mbàkke jeesul xarnu wi xam na ne aanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu degal feesal nga saqi xarnu bi seer ma ndeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel reggal nga mboolem xarnu bi seer ma ndeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na
ñoo seeni gëm rekk ku nu ngir ñàkk gi ci xarnu wi wuy nu nii wuy noo ko torox yalwaana moo ku la sarax garab bu daanoo xob yalax bambaay nda njaama xarnu wi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw wi di jirim meññeen ma sey mbir maalam lii rekk a dal waa xarnu wi allahu akbar allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal gi def daa wala ngaan ci dabi boolem xarnu bi libeek ci keeki safaraan lan daa di woo muy wala ngaan nuy xelli kopp ya dinaan watay korne xarnu bi astaghfirullah astaghfirullah alazim tuum nanu landa defikom astaghfirullah alazim tuum nanu landa defikom tamuy lu neexuloon borom njuru belew te xarnu wi xeewal yi daf daawal wali ba woon ci nun di kel-keli moo tax ma jug di pel-peli waaye Mbàkke jeesul xarnu wi xéewal yi daf daa wala ngaan wax seen nga wute nga ak sayaan xamoo xurak tundak sayaan sam no xamandal xarnu wi wàcc nga yow loo masa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi ak ñàkka bon ci waaju baax day tës këram xolam di jaax daa ceebu tey ngay añelaax daa ceebu tey ngay añelaax jaaxal na mboolem xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tum na nu mboolem la nu daa bakaar ci jàkki xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi ram Tuuba yërëm nu teeru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi borom Tuuba yërëm nu naatal xarnu bi soo nu joxoon nanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yogoon yaru nanu sarax nu naatal xarnu bi soo nu joxee lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yogoon yaru nanu sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbalu nanu sarax nu naatal xarnu bi borom Tuuba yërëm lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbalu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi jeesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ni wëyëng la li ñoroon defi korom ña dooni wuur defi korom waay Mbàkke fay nañu waay Mbàkke jeesul xarnu bi tubaab bi sax perte nañu ñëleen gëmoon it perdi nañu yahudi sax fay nañu waay Mbàkke jeesul xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fun jublu dees leen farang adduna yaakana wëlëng waay Mbàkke jeesul xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fun jublu dees leen farang adduna yaakana wëlëng waay Mbàkke jeesul xarnu bi naar yaa ngel waa naka xeer cheikh bun xamoon dellu fa jaar kenn talatul loo joxi naar waay Mbàkke jeesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak xaar cheikh buñ xamoon dellu fa jaar
kenn talatul loo joxi naar sëriñ bi jeesul xarnu bi wi Mbakke yuuxu nan ba dee yuuxu nan ba dee wallunu booye xeenu dee melal ne kuy ram ku dee yaani tun waa xarnu bi wi Mbakke yuuxu nan ba dee wallunu booye xeenu dee melal ne kuy ram ku dee yaani tun waa xarnu bi wuy Mbakke yuuxu nan ba dee wallunu booye xeenu dee melal ne kuy ram ku dee yaani tun waa xarnu bi yow yaay danay Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga serap Ahmadu teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke yow yaay danay Muhammadu teer nga serap Ahmadu teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu bi man nga defar bi teeki biir defar nga baadoolo ki buur yaa dinni àllar baag di beer sak muriiti xarnu bi man sa kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi su mbir pante naag dërëm na xarnu bépp am ngërëm taam dërëm te yokku ngëm nga may njariñ waa xarnu be barkeb Sëñ Tuubaa